ma job peex maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu jàngikati xasida yii sëñ Gunda Gueye dafa jàng xasida gu yéeme boo xam ne sëñ Touba da cee wax bu am solo loolu mooy cadeau bi nga xamante ni nii moom lay njëkk a maye tey muy Tuhfatu Mutadarrihin. Tuhfatu sëñ Touba daa wax ni téeméeri walliyu yoo xam ne dañoo yàqule ci seen borom téeméeri walliyu yoo xam ne dañoo yàqule ci seen borom kenn ci ñoom jël xasida ak Tuhfatu toog ci seen biir jàng xasida gi ba mu jeex kenn ku ci nekk martaba ba nga amoon ca sunu borom danañ la ko delloo. mooy xasida ak Tuhfatu. bala ma ciy jàll kon la ma ciy njëkk a maye mooy ñi nga xam ni ay duruskatu Tuhfatu lañ nañ koy jël di ko def ndax dafa doon loo xamante ne nii tawasul bu ni mel mësta am ndax Sëñ Tuubaa day def bu lay ñaanal buy ñaan sunu borom yow mi nga xamante ni yaa am xel di taxaw ak sa borom di ko ñaan ni muy ñaane yow sam xel sax du ci dem dala koy ñaanal ñaan bu yéeme. kon nag Tuhfatu boobu képp koo xamante ni yaa ngi koy durus da ngay jël Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin nga jàng ko 99 jàng benn Tuhfatu arrahmaani rahim 99 jàng benn Tuhfatu maliki yawmi diin 99 jàng benn Tuhfatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 99 jàng benn Tuhfatu ihdina siratal mustaqim 99 jàng benn Tuhfatu siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin 99 jàng benn Tuhfatu mboolem aajo boo am boo ko ñaanee sunu borom dana la ko may. kon mooy cadeau bi nga xamante ne nii mooy suukaru koor bi ñu tàmbali jox ko jullit yëpp. macha allah.